waaw parce que déjà président mu ngi génn di wax ni lu ci bëri àggagul mais lu ci ñoo ngi bëri si àggagul JO yi y a beaucoup de choses yoo xam ni mu ngi taxaw ñu war ko defaguñ ko si JO lañ jëma du ay caaxaan am na yu bëri yoo xam dañ ko fi war a def réew mi amul xaalis benn yaa ngi dégg wax te infrastructure yi ci bëri matagul donc te Maroc taxaw ne ñoom pare nañ pour organiser ko nañ bàyyi xel mën nañ ko bañ a organiser fii waaw surtout sax tension politique bi am ak acte inélégant bi am parce que bu leen fàtte ni parti socialiste surtout Khalifa Sall moo doonoon le président des maires francophones yàgg na ci am nañ ay réseau te réseau yooyu tey àddina lépp réseau la réseau yooyu mën na dem ba dugg foo xam ni mën nañ dem sax ba annuler JO yi ndax liñ def Barthélémy Dias mën na nekk du ma ni dina nekk mais mën na nekk tey Maroc mën na jël affaire bi organiser ko ñëpp xam nañ ni Maroc pare na mais ñun parewuñu président wa ko wax ba ci démb ci déclaration fin d'année bi parewuñu c'est la réalité léegi nag man pour man mairie Dakar Abbas Fall loolu honoré wu ko te xam na ko mais ñi may pointer du doigt dëgg nag mooy les alliés de Barth yi nga xam ñoo àndoon doon ay conseillers nekk ci mairie bi loolu da lay wan acte de xam nga lan la lay wan maanaam acte d'hypocrisie bi yenn certains sénégalais mën a nekk nit da ngay am ngor ci lépp y a des gens yoo xam ni acte yu demee nii jaral na leen sax ñu perte seen mairie conseiller dem seen yoon so dafa gis nga ñun suñu mag ñi fa lañ ñu rawee woon mag ñi dañ daan bind rek daawuñu bind dañ daan wax sama kàddu tënk na ma mais lii Fallou bu ñu fàttalikoo am na koo xam si bi mbiri amee moom félicité wul Abbas Fall Khalifa Sall la félicité directement te ku nekk xam ne tamit taxawu Sénégal ni nga xam ne si ni noonu lay doxee Khalifa daanaka moo nekk ci bopp bi te itam Barth tey ñu bëri xalaatuñu woon ni bés bu ñu demee ci vote bi nga xam si moom lañ doon def Abbas Fall ñu am fa parce que d'après les informations yu ñu amoon Pastef 13 conseils kese la ci amoon parce que parti socialiste amoon fa lu bëri tellement ba nga xam ne si ni ñëpp dañ yaakaaroon ne mbiri du jàll tey mu ñëw viré beneen côté ba ñu bëri mu surprendre leen est-ce que lii tamit duñu mën a xel du teey tuuti ci la position de Khalifa Sall ak li nga xam si ni moom la Barthélémy Dias génn ci parti bi dem taxawal parti boppam waaw xam nga Barthélémy Dias ak Khalifa Sall moom am nañ tension bu am seen diggante te loolu feeñ na wane nañ ko après mais li mën a xew combat politicien moom man am na ñoo xam ni duma leen ko reprocher parce que ci loolu lañ mësa ne Khalifa Sall du tey Khalifa Sall 1980 la wi Abdou Diouf di ñëw la Khalifa Sall doon ndaw ànd ak ñoom ñu ànd di liggéey nee nañ les barons du PS Khalifa Sall leen yóbbu retraite Khalifa Sall ban année la doon ministre Khalifa Sall dem ba doon maire de Dakar yàgg na ci politique Barth foofu la yaroo politicienne ñoom lu ñu def ci politicienne man duma ci taxaw parce que seen ADN la ñi ma ko dul baal mooy ñi ñu woowoon ci changement systémique ñooñu duma leen baal loolu parce que loolu lañ ñu jaay loolu lañ mu ngi mel ni kuy doxaan benn xale ñëw jaay ko merveille jaay ko bonheur jaay ko loo xam ni daal vraiment loolu la nit ku nekk di bëgg nax la loolu la moo tax tey Pastef moo tax ñuy Pastef altéré du Pastefu dëgg Pastefu mbalit la Pastefu faussaire la parce que lépp lu ñu doon bañ ñu ngi koy def tey mais est-ce que tamit Barth ak fi mu jaar nii yëpp parce que gis nañu récemment ba mu mujjee woon dugal le 18 septembre lañ ko rejeté woon tey mu ñëw dugalaat fii tamit nga xam ne si ni tey comme ni ñu waxee si dossier Ousmane Sonko que ne toutes les voies de recours yëpp daanaka jaar na fa ba tey mu duggaat si lii ñenn ñi commencé di wax ni bon xalaatuñu Cour suprême wala amuñu yaakaar Cour suprême daal di ñëw déclaré recevable mais tamit ci côté Barthélémy Dias est-ce que tamit d'une part du muñ xam ni voilà c'est fini c'est de la loi et c'est fini waaw léegi man nee naa leen Sonko c'est fini waaw bi ma naan c'est fini maam jaara nangoo mais nee nañ Barth c'est fini moom moo ni c'est fini non ki la eggali phrase rek nañ leen xaar Cour suprême rek parce que magistrat yi yaakaar naa magistrat yi am nañ parcours am nañ jàng am nañ intelligence te lépp fi la leen fekk gëm naa ni lépp lu ci war dinañ ko def te xëy na dinañ redorewaat le blason de la justice mais projet bi tamit Barth mooy si le plus perdant moom parce que moom perte na si mandat député perte na ci ma wax la dara àddina ñaar moo am réussir dans la vie réussir sa vie fii kenn perte fii ak deewoo fii ak sànguñu la suuf bu dee réussir dans la vie deewoo
waaw lépp mën na noonu nekk lañ ko bàyyi xel quoi. lépp mën na nekk donc dañuy rester si justice si wàllu diffusion de fausses nouvelles encore si sama mbokk journaliste yi gisoon nañ ni ki nga xamante ne ni moom moo di la journaliste bu CNM mooy Biba waaw Alimatu Biba ak ki nga Diallo. xamante ne ni moo di El Hadji Fallou Silla sa turando Fallou ñoom Sylla. ñaar xam nga placé woon nañu leen fi en garde à vue mais ban Fallou Sylla la Suivi- baadu sama copain. suivi d'une libération sous convocation tey jii la ñuy demaat foofee sa sûreté urbaine ñuy wax ni sax normalement su jaaree si yoon dañu leen war a déférer devant le procureur de la République pour diffamation diffusion de fausses nouvelles ak divulgation de données à caractère personnel lan la ñu def kii la nga xamante ne ni moom moo di Capitaine Touré. capitaine Touré moom moo leen porté woon ab plainte si benn diffusion boo xamante ni defoon nañu ko ñu tuddee ko explosif ASP népotisme ak recrutement politique sous la direction du capitaine Touré ñoom nag li ñu doon wax mooy si biir document bi moo di ki la di capitaine Touré dafay def li nga xam moo di clientélisme politique si ASP maanaam ay ñoñom lay jël di leen recruter gannaaw loolu nag capitaine Touré porté woon leen plainte tey ñu demaat sûreté urbaine mais jusqu'à présent moom mi nga xamante moo di Alimatu nee na information yi moom daf koy assumer mais publier wu ko avant mu koy publier woo na ki nga xamante moo di la DG mais jëlu ko si groupe jeune reporter yi la dugaloon mais dafa doon demander est-ce que c'est vrai confirmation neen si lañu jël ñu publier ko moo tax moom loolu du ne dafa def diffusion de fausses nouvelles tey jii tey loolu est-ce que aussi suñu mbokk journalistes yi waruñu def plus de d'attention si yenn information yi nga xamante ne ñoo ngi koy partager surtout si groupe WhatsApp yi nga xamante ne ni entre guillemets dañuy wax naan c'est professionnel. tension politique bi ci porte plainte yi. wax dëgg yàlla Pastef war nañ ñu ko épargner quoi surtout capitaine Touré. loolu honoré wu ko yëkkati wu ko. clientélisme politique ñoom ñii ñëpp te ñu fal amul kenn ku ci mucc ci loolu. faw nga fal koo xam ne clientélisme rek a tax nga dugal ko fa. tey exemple man mën naa jàppee. Maty Sarr Niang clientélisme politique. comment ça. mais si Maty Sarr Niang daa nekk di leen xalamal depuis ñu jàpp ko tëj ko. ba tey ñun ñu xeexoon ci pour ñu bàyyi ko. daan ko ñaanal chaque jour biñ ko jàppee. mu nekkoon groupe boo xam man nekkoon naa ci. tey mu génn di def li muy def ñu jël ko fal ko lan lañ ko fal ban poste lañ ko jox. ci wàllu communication du la lañ ko jox foofu. mun naa ko jàppee clientélisme politique. capitaine baal mu sedd waaye. sama gars yi ñëw nañu waxtaan ak yow te promoteur nga loolu ne da ngay bàyyi mu sedd baal mu sedd. beneen bi ci topp non amul lu ci grave amul lu grave yooyu jarul porter plainte da ngay génn. parce que loolu lañ fi doon xeex moo tax c'est grave da ngay génn weddi ne amul jeex na. affaire yi jarul iñaana ko soxor jaru ko. daa am lu ñuy reprocher seen bopp rek moo tax ñuy def yi ñuy def nañ arrêté. gis nga fi Abass Fall ku musaan tëll mu daw di porter ci plainte. et après nit ki da nga koy porter plainte et après. lan nga ciy gagné clientélisme politique moom ku leen ci topp doo gis diffamation di nga gis dara lu affaire benn mais clientélisme sax a tax capitaine Touré doon directeur ASP du clientélisme politique nekkuloon di ànd ak gaay ndax lan rapport gendarmerie ak enquête bi ñu ne da ko tronqué ñu dàq ko dem na fi sax ba Touba toog naan gaay bu leen manifester xaar leen ba ñëw keroog laa ko ree ba sonn manifestation capitaine Touré nañu non xaar leen ba ñu ñëw maa koy diriger man ko yow dem mënoo diriger dara defal toog gendarmerie bi nga nekkoon sax gayan ba buñ defoon ak yow formation jëlee la fa yaa ngi comprendre exemple non dañuy kii rek ku xarañ la nag waaw ku xarañ la vraiment mooy loolu man am nañ voilà waxtaan nañ quoi voilà mais li ma bëgg a wax mooy Biba sama sœur la Biba bëri na lu ma toog di wax ci plateau Biba xam na ko parce que du tey yàgg nañ ànd nañ ci ay combat yu bari yaa ngi dégg boo moytu sax xam na lu ma xamul mais li ma bëgg a wax mooy Biba démb laa déggoon ni dañ ko